waa gaañ ñi Père de Gaulle Père de Gaulle nee na Modou Lo gën a neexat daan kese. Balla Gaye loolu fi Père de Gaulle kon juum na de. Tapha xool ma fii. Modou champion la de. Tapha yéen ak waa ji bataille psychologique deuxième round. Modou champion la dimanche di ngeen am beneen jàkkaarloo ak Modou Lo. waaw loolu ci contrat yi la rek. ci contrat yi la rek terme contrat yi kii rek. Tapha bàyyi layam ni ngeen di jéem a ragalu Modou Lo nii te ragalu leen ko. Tapha man xam naa seen i pexe. non mais xam nga ki ñu bëreel ndaanaan la. waaw. ndaanaan la mënoo wax lu weesu loolu ci moom Modou champion. bu daanee boo ñaaree samp drapeau bi. ñaanuñ ko yàlla de loolu moom war yox suñu laay. ñaanuñ ko yàlla. kon impérativement Boy Niang doit sauver l'honneur impérativement mu neex ak. waaw ci logique Boy Niang n'a pas le choix. waaw xam nga ñaan yàlla suñu borom ñaan yàlla moo ci jiitu quoi ñaan yàlla rek parce que yàlla mooy maye ndam. soo waxee impérativement rek wala bon day mel ni mais en tout cas mi ngi ci li mu war a nekk. Boy Niang Modou Lo daf ko teel a définir dafa ne Ama Baldé moo gën a neex a bëreel ne Boy Niang moo gën a naqaree bëreel ñu ne ko tax mu tudd seen i qualité ñoom ñaar ak seen i faiblesse donc est-ce que jàpp leen ni que kenn war daje il est un peu en avance parce que jot na jàngat Boy Niang ba xam nan la war a mën a bëree moom. waaw mooy ndaanaan gi may wax ci moom rek ndaanaan la xam nga ndaanaan mooy def yooyu peut-être lecture loolu aussi peut-être bi mu koy wax peut-être da doon def bataille si wala parce que Ama aussi ndaanaan la ñu ngi koy encouragé ci combat bi mu jugee di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm. Ama Baldé moo gën a neex a bëreel Boy Niang moo gën a naqaree bëreel yooyu yëpp amul problème quoi loolu daal Modou mi ko wax moom la engagé. Boy Niang war a bëre combat royal ci benn division bu métti bu am biir Pikine entre le camp de Ama Baldé le camp de Boy Niang ak le camp de Eumeu Sène est-ce que loolu Pikine daan nañu doxee noonu ci bés. dafa am division. mais si am na. man nag xam nga Médina gi ba nekk tax xam naa man je suis un peu éloigné donc man je suis pas au diapason quoi ci xam nga détails yooyu mais en tout cas li ma ci xam daal mooy ñi ngi préparé le 1er janvier. mais face to face bi dimanche jàpp nga ni bataille psychologique mën na ci am Modou ak Boy Niang mën nañu waxante ba yegg fenn fii. xam nga Modou nag du mbër mooy daan ci psychologique. yàgg naa di ko wax ndaanaan la quoi ndaanaan la du mbër moo xam ne da nga koy intimider wala ngay def ak moom bataille psychologique xam nga da ngay préparé li nga war a préparé rek soo ñëwee gëm li nga préparé rek bëreeg moom loolu suñu borom jox nga xam ne lii la mais du mbër moo xamante ni stratégie wala chaque jour dama ko yàggoon di wax mais samay wax peut-être nit ñi doon ko woon bataille psychologique en considération non ndaanaan la yow tamit Modou bi muy commencé ci làmb ak fii mu toll nii tey maanaam fulla ak fayda moo ko indi Modou du ñëw ba actuellement nii nga koy daan ci ay bataille psychologique loolu du ko daanaan la Modou c'est un très grand champion. Boy Niang est un stratège Modou Lo il est violent est-ce que Boy Niang peut tenir la violence bi Modou Lo am attention waa kañ. lamb la daal en tout cas ñu ngi ciy ñaan suñu borom yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. jekk ngeen. waaw jekk nañu woon dëgg yàlla am pare bu doon tey. non pare na bu gars yi ne wax léegi buñ jigee fii ñu dem arène nationale. pare na yéen da ngeen muus yéen. yàlla xam na ne pare na. je vous connais yéen a ngi def tekk nekk ci ndox. non du lamb joo xam ne coow li dafa war a bëri parce que xam nga jëf bu taxawee wax day tuxu. waaw wax day tuxu. wala du lamb joo xam ne da nga ciy wax ba nit ñi jëppi la pour man du lamb joo. jaru ko. parce que adversaire bi aussi il faut nga jox ko considération ak respect bi mu mérité. c'est l'actuel roi des arènes. waaye kuréel bi daa bëgg dugg Pikine. ah mais loolu lañ bëgg de. dafa mu dugg Pikine. ah incha allah. incha allah rabbi. baax yaay yow loo baax doy màgguloo saboté sa baay booy saboté sa baay bu amee liggéey da nga koy yàq. laaw la ca yaa ngi ci yaru yaa ngi ci ngor yaa ngi ci bëgg sa baay topp ko lu neex sa papa neex na yal na la yàlla defal jàmm. Badiane nga ne kuy makan. makan mii. makan mii la ñu ko tuddee Cheikh Massamba Diobay maama. kuy makan. makan mii. Gaston la baayam tudd mbokk ndeyum Jibi mii toog mbokk ndeyum Amadou Lamine mii toog Soda Samb Binta Diaw ab sa nit Massamba Barou Fall maa ko ma sekk ma ko yam sa Fall di calaw joogu lawe jaay bal jooju kii nag moo grave ca lamb ja maa dafa am ba dumbe Fall jaw bi ngeen tolom calaw yaa si ko bàyyi di ngeen sàmb buru yaay
maa sigeeg maa joojo ko ko baat daa ko Yaasin day maa Samba Numbe Faal yaay buur makat kuy yow yaari si bàjjan Mamanta sa bàjjan pharmacienne à vie Aminata Mbengue Ndiaye sa bàjjan troisième personnalité de l'État dëkk bu mu wàcc mat gan bu mu ni salaamaaleykum rek boo ko nee noo tudd bu ne Aminata Mbengue Ndiaye nga xoolaat ko ca kaw xaali ak Alaaji Salif ak Alaaji Mbaye Mbengue tuddee kii ba Gaston mi ak Marie Sey sëñ Babacar ni Salim Mbengue yaa ma doy Anta Kumbala seen yaay tudd yow yaay sama lami ci Ndar Sénégal capital Nene Sabara ak Aïda Anta Kumba jëg ndaag bu fari sekk Sidi Mbaye Aliou Baar yaa baaxi bàjjen Asu Njaay sa bàjjen ku wax yàqi waxam defar ko ci mbooloo mu doon Roqay Mbengue la yaayam tudd mbokk doyam Asu Faal ak Faatu Faal yaay Alaaji Njagali ma ca Louga waaw mi sa maam xaali wóolu woon te yàqul askan wi jërëjëf albarka dama ni waxtu yi waroon naa fekk nga yàq sa liggéeyu baay falsifié kayit yi yàq liggéey bi réew ma kenn mën laa jëriñoo waaye yow da nga yaru waaye nag sa yaay dafa yaru de da ngaa namp ci meen mu réglé meenum Faat Jaañ makati mi ku ci nan doo doon baa doola Mamar Gaye Anta Diop maami Gaston dafa dem tasineer jël fa jigéen duñ naan Faat Jaañ makati ca kër makati Abdoulaye sa kër maam am fa Yacine Gueye tane ngay am ca Yacine am fa Yacine Gueye moomaat Yacine Gueye lañ jox Buna Alburi Buna Alburi voilà mu am ca Mansour ak maam Fama ak Abdou Aziz ak Ndeye Safi Ndiaye ak Oumy Ndiaye Buna ak Serigne Ndiaye Buna Thiat Serigne Ndiaye di Thiat yaa yàgg ci milliardaire fa fay sa kër ndey ca kër ma kate Abdoulaye ca tasadeer mu teg ca Asi Gaye moo jur ndey loo mii ak mboosi mii ñu yóbbu bërki démb jagaa jële yóbbu suul Yoof te kenn néegu ko suul ak taar ba bu fal ko Marème Fall bu Oumy Ndiaye Buuna mu teg ci Rama Gaye mu rafet bi yaay Faat Sarr yow yaa riis néegu day Mamar Gaye Anta Diop ak Yacine Gaye Anta Diop ak Ibra Gaye Anta Diop ak teneen Gaye Anta Diop doo nga ñëw rek Anta Diop awa Sam yow ma la jàppee ma la bàyyi nga daan bàyyi jàppagu ma la sax man mi sax daanu naa yooyu dama la koy may moo tax suba man daanu naa capturé moo tax dama koy jaxase man dee naa sax man fi ma toog xam naa da koy capturé maa ngi lox dama koy jaxase maa ngi lox fi ma toog déedéet Seck li dawal sama yaram déedéet Seck yaa li dawal sama yaram da nga ñëw ba tiim góor gi sama doom dinaa la ci jàngal yu da ngaa ñëw ba tiim góor gi ne ko sama mag ki sama rakk waaw sama rakk ji loolu moo kii sama rakk góor Gaston kii sama rakk ba pare daf maa wóolu ci ñoo ko damaa tëdd ba 2 heures du matin du tey de Mbaye Fall mii taawam bi war naa am 10 ans ba 12 ans ma tëdd ba guddi Gaston yeema ni ma naga def man ko mu ne ma génn ma ànd ak Mbaye Fall mu ne ma kii de sama mbokk Louga la dëkk day ngénte ma bëgg nga toggal ko am na ñaari nag am na lii ma ne ko mbaa dana ma fay dana ma may mu ne ma maa lay fay maa lay may ma ne ko ku ko jur mu ne ma Rama Dieng ma ne Rama Dieng ku ko jur mu ne nay si faar ma ne ko boog Ablaye Sey ñoo bokk lay kii sama doom yaayam kees la nekkoon di dagg buubu gàcce yi nag riche nag yaayam am fayda bëgg mbokk yaayam parce que Kaaba ga mel na ni yaayi ñii mas ta dem Ndawra gin mas ta dem Njaay xool lay jàng rek ak diyaara la ak daayir la maamam daan dox bu na gay yaram jóob dégg nga li mu wax